أيها السادات والسيدات معشر المسلمين والمسلمات السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yu tedd yi maa ngi sukk samay bëti oom ci kanamu kenn ku nekk ci yéen di leen nuyu bu baax di leen gërëm di leen ziyaara di jiital ci nuyoo yooyu kilifa yu tedd yi nga xam ni ñoom laa séqal jotaay bi te su ma ci tuddee imaam Abdoul Ahad Mbacké imaam Cissé imaam Ndaw jëwrin maam Thierno ak sama doomu ndey Serigne Baara ñu yóbbaale kilifa yi ci des yépp man ci seen biir ab ndonga daara laa ci biiru ustaatam ab taalube laa ci biiri sëriñam maa ngi walbateeku di nuyu sama wayjur yi ma jàkkaar lool ci ay góor ak jigéen tey na mel ni seen doom mooy waxtaan ak yéen su ma juumee na ngeen ma gàgganti and I hope you're gonna do it right away. di ñaan yàlla suñu boroom mu nangul ñu di ziyaar daayira bi yépp di ziyaar Detroit yépp di la jéggalu sama xarit Serigne Moustapha ci li xew sama njuumte bopp la man mii ki toogoon fii sama rakk la fi mu toog maa ko fi teg li mu doon defit maa ko sant waaye ci sama ñàkk a xam xaj na la teg woon ñu ngi lay jéggalu bu baax xam nañ coono bu baax yi ngeen di daj ci waajal bis bu mel nii ñu ngi lay ciy jéggalu bu baax di ñaan suñu boroom mu nangul ñu jotaay bi ndax ak nangu rekk moo am solo dinay dégg ñuy wax ni yàlla ku mu nar la fay du la liggéeyloo waaye ba ma jàngee wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnaahu haba'an mansuura ci laa xam ne ak nangu rekk a am solo ndax suñu boroom nee na am na ñoo xam ni ëllëg yowmal xiyaam seen jëf dama koy def pënd jëri ko ñu set wicc ci jëf ju baax ma sànni leen sawara moo tax ki ñu dajale ci jotaay bi di Cheikhuna Ahmadul Xadim woona boroomam juróomi yoon ci Jazbul Xulub te lenn rekk la ko doon doye sàkku ci moom mu nangu suñu ay jëf gërëm suñu ab dox yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana shkur sa'yana bil muntaqal muhtarami yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana shkur sa'yana bil muntaqal muhtarami kon ak nangu rekk a am solo yàlla nañu yàlla nangul su ma mënoon a jóg fii ma toog fekk kenn ku nekk ci yéen fi mu toog jox ko loxo ñi teewul ma fekk leen ci seeni kër jox leen loxo kon doon naa ko def pour sant leen gërëm leen te ci turu bépp taalubépp Seydina Limaamul Mahdi yu buy dund fii ci Amérique laa koy defee ci taxawaay bu rafet a rafet a rafet bi ngeen ñu taxawu ci bisu Chérif Ousseynoulahi bii di weesu seen baax la àddina yëpp di waxtaane seen yéwén la àddina yëpp di waxtaane seen yaatu dënn la àddina yëpp di waxtaane soxna Fadima mu ngi nii toog di présidente daari Laayeen bu Michigan
ànd ak soxna maam Aram soxna maam Top Sirina Issa Seck di coordinateur membre daayira baa ngi nii jigéen ñu teraanga joo xam ne duñ leen ko mos a mën a fay waaye yàlla mi am fay yàlla na suñu borom fay leen. sama conseil ci yéen nag mooy fi ngeen teg seen tànk bu leen ko mos a teggi ndax li leen boole moo ëpp doole fuuf li leen texale. bu fekkee ni tarixa moo leen texale diine moo leen boole. damay faral di wax ni tarixa yi ay peri wurus lañu per boo ci ber day rafet waaye boo leen boolee nas ci benn caq seen taar day yokk. fa durru yazdaadu xusnan wa huwa muntazimun wa laysa yanqusu qadran gayra muntazimi. benn waaye daf maa wax bés ne ma Seydina bu fekkoon li am ci compétition sportive yi am na ci diine ji kon murit yi dañ lay jënd ci laayeen yi. ma ne ko waaye combat bi du diggante laayeen ak murit du diggante tiijaan ak xaadar combat bi diggante leer la ak lëndëm diggante mbaax la ak mbon diggante njub la ak ndëngte diggante ngëm la ak weddi combat bi diggante lislaam la ak kéefër. kanta diggante laayeen ak murit tiijaan ak xaadar foofu dara xaju fa lu dul wa agrina bi xubbihim li wajhika wa agrihim bi xubbina fa nasluka. Sëriñ Tubaa ka ñaan ci matlabu shifaa yi. wa agrina na nga ñu xiir ñun laayeen yi bi xubbihim ci ñu bëgg leen ñoom murit yi wa agrihim te nga xiir leen ñoom murit yi bi xubbinaa ci ñu bëgg ñu ñun laayeen yi wa agrina na nga ñu xiir ñun tiijaan yi bi xubbihim ci ñu bëgg leen ñoom xaadir yi wa agrihim na nga leen xiir ñoom xaadir yi bi xubbinaa ci ñu bëgg ñu ñun tiijaan yi.
ak lot di wut dara dox jëm ci ba benn moment nga yëg ni vraiment lot naa fi ma bëgg àgg manuma fa àggale sama bopp wëlbatiku di woo jaam yi ñu jàppale ko ci ñaari yoon kese laa mas a gis mu def ko te mooy ñaar yi nga xam ni waykatu Seydina Limaamu di Maam Libaas Ñang wax na ni wareefu jullit bu ne la dafa wax ne na ngeen déglu baat bii damay way yoneen bii booleeg santarab bii te moo war ku ne ci ñaar yooyu kese laa mas a gis mu wane ko bu dee ci wàllu tagg rasulullahi suñu boroom barkeeloon na xëlimaam ci benn niveau bu extraordinaire wax na ni isa katabtu farihal muzammilu wan qaadali min al jamilil amalu nee na su ma cappee ba bind rek rasulullahi day békk ki jiit ñépp it ci tagg rasulullahi di Hassan ibnu Thabit Sëriñ Bamba nee na suñu borom dem na ba àggali ma niveau bu kawee niveau bi mu toll woon ilayya rabbi salabal lisaana wa fuqtu fi matxin nabi Hassana li mu taalif ci ay xasida di ci tagg rasulullahi kenn xamul nu mu toll Sëriñ Bachir wax na ci minan nee na sama baay daanañu génneel ci weer wi ci ay xasida yu mu bind yoo xam ne dañu daan toog di ko waxtaane naan lii de fukki nit yu toog di bind te seen xalima du teggiku sax jafe nañu bind ko ci weer wi nee na moom kot moo ko daan bind ci weer wi poésie arabe classique la daan binde parce que moom la jàng métrique dafa am ay façon rime yoo xam ne mën na fukk ak juróom benn daanaka façon rime yépp tagg na ci rasulullahi ba ni mu nekkee Mauritanie mu gis ay naar di way ci beneen rime bu neex boo xam ne bokkul ak rime yi mu xam daa ci bind mu gis ne rime bi daal tagg ci rasulullahi jaadu na ci la bindee mawaahibu naafi'i fi madaa'ihi shaafi'i kon da ngay gis ne kooku deselul dara tagg yonent bi right mais avec loolu lépp taxul mu am satisfaction ci li mu tagg yonent bi au contraire dem na ba benn moment mu sentir ne dafa mel ne ku lot ci àgg fi mu bëgg àgg ci tagg yonent bi alayhi salaam ba wëlbateeku di sàkku ci jaam yi ñu jàppale ko taggale ko soppem bu tedd bi inni bi madahi ayantu ribhi qatan wa nujhi mal binay nee na man tagg gi may tagg rasulullahi pay gi ma ci suñu borom di fay maa ngi ne ci jàkk di ko xool mucc gi ma ci suñu borom di defalit wér na ma sama jafe-jafe kay leneen la lakin ajaztu amal tamastu nee na sama ji amal tamastu wa mamadatu nee na sama jafe-jafe mooy dama sentir ne dama lot ci àgg fi ma bëgg a àgg ci tagg yonente bi wama madaxtu kan nu balaa yi ba léegi taggaguma ko comme ni ko noble poète yi di defe xaarami daadi nee na bind naa ba samay daa ñiis nañu listen to me very carefully xaarafu aadi nee na xalaat naa xalam naa médité naa ba sama xol jaaxle na an matxi haadi lil budalay ñu ne ko kan moo jeexal sa daa ci kan nga doon xalaat ak a xalam ba sab xol jaaxle mu ne xanaa tagg gu matale ñeel ki nga xam ni
nitu yàlla yi nga xam ne ñoom la ñuy woowee al budala nga xam ne ku ci génn àddina sax dañu lay remplacer ñoom ñépp moo leen di wan yoon. fa kayfa ahwi nee na fan laay jaar ba mën a am matxan li muuxi tagg gu matale ñeel ki nga xam ni ay maqaamam ak i xarbaaxam bu toll woon ak tolluwaayam turam rek boo ko tuddee lu dee woon dekki wal matxu mooy lil uqalaay te nee na tagg rasulullahi tagg gu matale lottuloo na ñi gën a smart ci poète yi. sëriñ bi yaa ñu waxoon ci muqaddamatul amdaax ni doo give up yubajjilu kulli kullakal yawma ma xadin wa insha rabbi la ura dëhra daa wan yi ñu nekk lan ngay def mu ne laakin unaadi ni may def mooy damay woote ñu nekk kan ngay woo mu ne kullal ibaadi jaam yàlla yépp laay woo pour lan ilaa imaadi bi la jalaay jaam yépp laay woo ñoom ñépp ñu ànd soutenir ma te bëgguma kenn ci ñoom des ñu nekk jaam yi yow la ñuy déglu yaa ahla bari mu ne yéen ñi dëkk ci boori jéeri ji yaa ahla bahri ak yéen ñi dëkk ci boori géej gi ujuli bahri saxaay jóg leen bu kenn des nañu ànd ñun ñépp ñu tagg sama soppe bi rasulullahi ki nga xam ne mooy géeju tab gi bu niir yi di taw doon xool ci yow kenn du jooyati mara xiif ci dunyaa mukk yaa man ci tab yi le te yow mi dafoo kuy xiina kay dëndu door a taw say may mbégte lay àndal amoom kenn ci gaa yi le mu mel ne dañ koo laaj nekk yow kii lum la defal mu ne maaxiyon yu bi li ma àndaloon ci ay sikk lépp moo ko far ba mu set wecc mubdi yu bi li ma teg bët ci géeju kumpa lépp moo ma kawan munqiiju yu bi minataaxaay nee na sama der li ko waroon a tilimal lépp moo ko raxas ba mu set musdi ayaadi nee na ki may wax borom loxo bu tabe la murdi aadi nee na samay noon yépp moo leen alak mooti muraadi maraxaay nee na li ma doon sàpp lépp moo ko teg ci sama loxo dund gi ñagasoon na waaye tey lépp neex na te lépp moom la ñu nekk koo xam ni dem nga yow ak li sa xalima rafet rafet yépp mënoo kaa tagg gu matale kooku kawe na de naa la jaalaala sëriñ bi koo xam ni taaru na ba mënoo kaa tagg gu matale kooku rafet na de naa la jaamaala ñu nekk taar bi di jamaal gi ak kawewaay gi di jalaal gi fu mu ko jële mu ne mi mantaala rabbi samay mu ngi ko jële ci ku kawe ki nga xam ne mooy borom asamaan ak suuf. xam ngeen ni ooteb Sëriñ Bamba ëpp naa tan xamlu te dafa woo jaam yépp ñu jàppale ko ci santale ko boromam. Sëriñ Siidi da ngay yëkkati naa la jalaala bëgg naa képp ku bëgg a wuyu wooteb Sëriñ Bamba jàppale ko ci tagg rasulullahi nga ànd ci naa la jalaala
loolu mooy bu jëkk bi ma teg sama bët fu mu wane ak lot. bu ñaareel bi mooy sant boroomam. xam ngeen ni faqirun shakir la, mooy koo xam ne suñu borom da koo xañ lu bari ba pare muy sant. gis ngeen ni lu jiitu muy génn dëkk bi la tàmbali ak cantam. diirub at yi mu def Gabon yépp sant boromam la fa nekke woon itam. bi mu dellusee ci dëkk bi lépp lu mu musa sant boromam xeeb na ko ba wax ni comme dañ ma yóbbu woon teg ma lu metti ngir ma saalit ma muñ fa muñ gu rafet ba ñu indiwaat ma fi ma jóge woon, kon nag mel na ni sant sama borom jot na ma tàmbali ko. wax ni shukru ilahi xaana fii turaabi baada jamili sabri fi xtiraabi. dundam comme ni ngeen ko xamee ci ñetti dëkk la ko paase, muy Sénégal ak Gabon ak Mauritanie. Sénégal lay woowee këram léeg-léeg ci xasida yi, Gabon lay woowee géej, Mauritanie lay woowee désert. te wax na ni ñetti bërëb yooyu yépp nga xam ni dundam yépp ci foofa la ko paase, sant boromam la fa nekke woon. jël na la in shakartum la azidannakum mu bind ci xasida gu matale goo xam ne leeral na ni fenn fu mu jaar ci dëkk yooyu yépp sant boromam la fa nekkee. li rabbin karimin waasi'in xayri maabudi shukuri la daadaari wa fil bahri wal biidi. nee na shukur yi samay cant ak samay ngërëm musuma dañ di ko jooxe jëme ko li rabbin karimin ci buur bu tedd waasi'in buur bu yaatu xayri maabudi ngën di ku ni jaamu. fan ak fan nga doon sant sa boroom mu ne la daa daar yi ca sama kër, wa fil bahri ak ca géej ga, wal biidi ak ca désert ba. bu la neexee nga ni la daa daar yi ca Sénégal, wa fil bahri ak ca Gabon, wal biidi ak ca Mauritanie. li rabbin karimin waasi'in xayri maabudi shukuri la daadaari wa fil bahri wal biidi. ilahi hakimun nafi'un zu tafaddulin ghaniyun wa mughnin juduhu judu tabidi. nafa'ani al aada aturran wa saqali marami bila kadin wa diqin wa tashdidi. ñu ne ko nooy sante sa borom mu ne shukuri lahu bil qalbi wal jismi sarmadan wali jaada bit tawfiqi fadlan wa tasdidi. nee na man ni may sante suñu borom dafa metti ndax xol bi da ciy ànd ak mboolem ciri yaram yi. mu mel ni suñu borom da koo laaj ne que sëriñ bi cant gu metti gii nga may sant lu la ko yóbbe mu ne ka daani ila dikrin wa shukrin lakum bihi minan qatta fi minkum bilutfin wa taswidi. mu ne ka li tax ma lay sant cant goo xam ne amul fu mu yam te sama xol moo ci ànd ak mbooleem sama cëri yaram, mooy xéewal yu baree bari yoo xam ne dafa bàyyi ko ci yow yàlla ñëw ci man. suñu borom nekk man mii lu ma la defal mu nekk nafaytal adani li ma metti woon yépp doon ma lor daxal nga mag wali suxta mat la bi te li ma doon sàkku lépp indil nga ma ko. kon fala budda min shukrin bi dikrin wa tajwidi. manuma la ñàkk gërëm. suñu borom nekk waa gërëm li kañ lay teer mu ne nawaytu dawaama tukri
nawaytu dawaama shukri bil ay xaadiman bi xattin liman qaddamtahu xayra mawludi mu nekk dama fas yéene di la sant ba faw te lu ma ko àpp li mu bind ci sant boroomam ci ay xasida kenn xamul nu mu toll zintul qasaida lil wahabi ashkuruhu biha wali saaqa ma qad faaqa maznuni waaye avec loolu lépp taxul sëriñ bi am satisfaction au contraire dem na ba jàppani dafa lot ci sant boroomam cant gu méngoog li ko boroomam defal li waral loolu mooy cant gi dafa war a méngoo ak xéewal yi te xéewal yi du jeex lim na ci nuuru daara yi ni fukki mbir ak ñeent yu ko suñu borom defal yoo xam ne benn bu ci ne war na mën a tax ngay sant sa borom sant gu amul fu mu yem aw saltali laqantani fassartali la shakka fi ma min ulaaka juttali alantali bila adan farraxtani layantali akramtani madaxtani madattali yassartali mallaktani ma xawtamaa yesu uni makkantani nee na suñu boroom la ma doon yóotu lépp jottalil nga ma ko aw saltali laqantani la ma bëggoon a dégg ci xam-xam yépp sanga ma ko fa sartali la ma jotoon na jàng te sama dégg-dégg des firil nga ma ko la shakka fi ma min ulaaka juttali nee na li nga ma may ci sa kawe kenn mënu koo xayma alantali nooyalal nga ma xolu jaam yi bila adan te loruloo ma farraxtani bégal nga ma layantali tàggatal nga ma akramtani teral nga ma madaxtani bàkk nga ma madattali bëbbal nga ma yassartali yombalal nga ma mallaktani moomaleel nga ma xawtamaa yesu uni li ma metti woon lépp faral nga ma makkantani daaral nga ma moo tax mu jàkkaarloog boroomam ci midaadi wa aqlaami nekk hibaatuka lii ayat shukuriya say may dafa lottuloo samay ngërëm hibaatuka lii ayat shukuriya fil kunhi laka alhamdu yaa fardan taalayta an shibhi loolu moo tax mu wëlbatiku di sàkku ci jaam yàlla yi ne leen fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar saa yu dikkatee na ngeen ma santale sama borom parce que sant gi ma ko war a santi naa ne manuma kaa def man képp bu màggal jubsee damay gis ñu bari dañuy ñawlu bu bis bi jotee ñu war seeni oto di dem koo ci laaj foo jëm mun la damay màggali sans pour autant mu xam ndax moom dañ kaa invité wala déet est-ce que Serigne Touba ñëpp la invité est-ce que ñëpp la wax ñu jàppale ko ci màggal gi yéen lay déglu invité wul ñëpp de xam naa am na ñu naan booy laayeen bi nag dafa sob de lu ne la wax Serigne Touba mais lu ma la wax dinaa la fan la tegul Serigne Touba dafa wax ni ñi nga xam ni li may bégal moo leen di bégal bu bis bi ñëwee bëgg naa ñu santale ma sama borom boo bëggee xam ndax am nga carte d'invitation wala déet parce que màggal gi pay gi rëy na de mais am ci carte d'invitation yi moo jafe boo bëggee xam ndax invité nañ la wala déet dangay laaj luy bégal Sëriñ Bàmba boo gisee ni la koy bégal moo lay bégal welcome you are invited boo gisee ni nag li koy bégal du moo lay bégal nga xam ne dangay xaaraan si rek kenn invité wu la lan mooy bégal Sëriñ Bàmba li koy bégal mooy liy bégal ab soppeem rasulullahi buy bég déglul bu baax buy bég dadaa bég ci mbir moo xam ne yàlla da caa bég Moustapha bég ca mook saabaam ya yàllaahu bu dee gërëm day gërëm koo xam ni yàlla da koo gërëm mu faf ko gërëm mook gaaya yàllaahu
Muhammad ibnu Abdirahman at-Tandaxi ñu déglu bu baax ki may wax nii naaru gànnaar la ku jege woon Sëriñ Bàmba la moo ko daan noddal bi Sëriñ Tubaa nekkee Sénégal moo ko daan noddal bi Sëriñ Tubaa nekkee Mauritanie jege woon naka ci anam boo xam ne bi Sëriñ Tubaa wàccee liggéey moom la kilifa yi jox ndigal mu defal Sëriñ Tubaa liñ ko war a defal lépp balaa ñu koy jëbal boroomam moom kese nekkoon ci biir néeg bi Mouhamad Lamine Diop Dagana doon ko jàppale ñeent ñi dugal Sëriñ Tubaa néegam bu mujj di bàmmeelam ci la bokkoon mook Sëriñ Bàkke Buso Mouhamadou Lamine Gaye ak Ahmad Ndumbe moo leen jébbal koor bi ba pare fekk leen ci biir bàmmeel bi kooku jege woon na Sëriñ Bàmba de moo wax ni déglu leen mu ne wallahi maa raaytuhu yafraxu fi zamanin min al azman kama yafraxu fi zamani shadaid nee na maa ngi waat ci màggu yàlla suñu boroom masumaa gis Sëriñ Tubaa di bég ci benn jamono mbégte mu toll ni mbégte mi muy bég ci jamono bu mettee bu mbir yi naxare bu tiis yi bare mbégte mi mooy àndal duma gis mu ànd ak moom ci beneen jamono nee na taraahu kulla mashtaddatil umuur yazdaadu tahallulan nee na da nga koy gis lu mbir yi di gën a metti kanam gi di gën a belli kooku nga dem ba àgg ci li koy bégal di la bégal du lu yomb Sëriñ Tubaa wax na ni su ma sàkkoo dara ci sama boroom mu jox ma ko damay sant mais su ma sàkkoo dara ci yàlla mu xañ ma ko non seulement damay muñ mais damay bég ci xañ gi ma ko suñu boroom xañ wax na ci wasilatu rubuux ni yaa rabbi in aataytani fa shukru wa in manaata faridan wa sabru fal manu wal ataau qatan minka la min siwaaka wa raditu anka fa kullu ma aataytani fa xayru is laa yajiu min karimin dayru la shakka anna kulla ma adxaltani fihi min al ashyaai aw axrajtani minhu fa daaka abadan xayrun lii min gayrihi daarayni fal takun lii déglul bu baax nee na yow suñu boroom in aataytani fa shukru soo ma joxee wasilatu rubuux mu ne suñu boroom in aataytani fa shukru li may sàkku ci yow boo ma ko joxee damay gërëm wa in manaata boo ma ko xañee faridan damay bég ci xañ gi ma ko xañ wa sabru doog a muñ fal manu wal ataau qataan minka parce que damaa dem ba mu leer ma ni joxe ak xañe yow képp a koy def laa min siwaaka wa raditu anka keneen ku dul yow du joxe keneen ku dul yow du xañe te man lépp loo xam ne yaa ko def rek neex na ma fa kullu ma aataytani fa xayru lépp loo ma jox ci sama dund yiw la is laa yajiu min karimin tayru parce que ku tedd luy lor du jóge ci moom ne laa shakka anna kulla ma adxaltani fihi min al ashyaai aw axrajtani minhu fa daaka abadan xayrun lii min gayrihi daarayni fal takun lii nee na aw ma dut aw ma werante ci ne lépp loo ma mus a dugal ak lépp loo ma mus a génne moo gën ci man ci àddina gën ci man ci àllaaxira ne ka hada alladi azunnu bal uxaqiqu fiika wa anta bil jamili alyaqu lii laa njortu ci yow njortu ma ko sax lii mooy li am ci yow kooku nga dem ba mbégam doon sa mbég du lu yomb sage bi dafa wax ni su ma ñaanee yàlla dara mu may ma ko damay bég benn yoon mais su ma ñaanee yàlla dara mu xañ ma ka damay bég téeméeri yoon ñu ne ko lu tax mu ne parce que su ma ñaanee yàlla mu may ma ko li ma tànn la ma suñu borom jox mais su ma ñaanee yàlla mu xañ ma lim ma tànnal moom la ma jox moo tax boo bëggee noppalu ci sa àddina dangay doon ku nangul dogalu borom bi looloo waral aussi Sidil Hadji Malick doon ñaan boromam ci wasilatul muna suñu borom def ko kuy nangu ay dogalam
وردني بالقضاء ربي مصبرني على بلائك يا رحمن يا الله نك وردني نم گرملو بالقضاء say dogal musabbirani ala balaika lépp loo xam ne teg nga ma ko ci ay nattu rek ma muñ ko muñ gu rafet yow borom yërmande gi muziani shukra ma awlaytani ni'ama jalla thanauka ya rahmanu ya allah nekkata nag ma xiir ba lépp loo xam ne defal nga ma ko ci ay xéewal rek ma gërëm la ci hal min muzilin lima qad kana yuriduhu rabbul ibadi alayhim rabbi allah mu ne ndax am na kenn rek koo xam ne mën na fi jëlee dara ci li nga xam ne borom jaam yi namm na ko ci ay jaamam wa nafidun hakimun fina iradatahu kama yasha'u wa jallallahu yallahu mu ne suñu borom lim bëgg ci ay jaamam kese mooy am dafay wax ak yow ci kàddu goo déggul moom yàlla ne la yàpp na aadam parce que lu bari peut-être mu ngi lay stressé waaye déglul li yàlla di wax ak yow nee na yàpp na aadama turidu wa uridu fatruk ma turidu li ma uridu ontika ma turidu wa anfaaka fi ma uridu fa in lam tatruk ma turidu li ma uridu atabtuka fi ma turidu wala yakunu illa ma uridu nee na da ngay bëgg may bëgg yàllaay wax ak yow bàyyi li nga bëgg fekk si ma ci li ma bëgg boo ko defee dinaa la jox li nga bëgg jariñ la ci li ma bëgg boo bàyyiwul li nga bëgg ngir li ma bëgg ma sonal la ci li nga bëgg te àddina bi dara du fi am lu dul li ma bëgg moo tax boo bëggee noppalu da ngay nangu dogalu suñu boroom ku lay menacer ci sa dund na la def ay ree parce que dogal yi suñu boroom bind na ko ay junni at lu jiitu muy bind jëmm yi waykatu Seydina Limaamu di imaam Muhammadu Saxiir dafa wax ni alhamdulillahi gëm buur yàlla war na te gëm dogalam ya ndeem sunu diine wér na li yàlla dogal ci ab jaamam manul jaas dinay am fawwa ndem attem ba daw na lu jiitu amuk mbindeef yi ci ay junni at la yàlla dogal ya te loolu wér na ba looloo tax lu yàlla dogal ci ab jaam du dañ ci pexem mbindeef ndem yàlla bañ na kon boo bëggee noppalu dangay nangu dogalu suñu borom boo bëggee mbégam Serigne Touba di sa bos ba nga am carte d'invitation ci màggal gi dangay am teggin ak sa borom loolu mooy kii bi koy joxe déglul Mawlana a Cheikh Ibrahim Niass mu ne qad xassani bil ilmi wa tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi lakinnani taxastuhu wakila ta'adduban faxtaarani xalila nee na suñu borom jagleel na ma xeetu xam-xam goo xam ni lu ma ni nekkal dangay nekk te doo xaar waaye mu ne teggin ak yar bi ma am ci sama borom tax na xam-xam boobu duma ko utiliser mukk lu ma soxla dama koy ñaan suñu borom mu ne looloo tax mu def ma xarit waaye nag maa ngi lay moytuloo bu baax ngay wéeru ci dogalu yàlla devant des situations yoo xam ne boo defee effort mu changé maa ngi lay moytuloo ngay wéeru ci dogal di ko justifier ay situation yoo xam ne boo defoon effort mu changé maa ngi lay moytuloo itam ngay ŋàññu dogalu yàlla ci ay mbir yoo xam ne dara xañu la ka lu dul sak yàccaaral wa matti'uhunna alal musi'i qadruhu wa alal muqtiri qadruhu bu fekkee dafa am divorce sa diggante ak sa soxna si war a dem nga am loo ko war a jox suñu borom dafay wax ni bu dee borom alal la bu dee borom alal nga buy dem na nga ko jox xaalis bu bari bu dee bari woo alal na nga ko jox sa kem kàttan xam nga nu mu ko waxee ay ustaas ñoo ma wër te jox naa leen permission su ma juuma nañ ma jubbanti dafa ni matti'uhunna alal musi'i bu fekkee ku yaatal sa wërsëg nga bu soxna si di dem na nga ko jox alal ju bari bu dee dangaa xatal sa wërsëg nag wa alal muqtiri ismu fa'il la min aqtara
bu dee da ngaa xatal sa wërsëg nag buy dem na nga ko jox sa kem kàttan. mu tawali Sha'rawi yi dafa ne li tax suñu borom waxe noonu mooy dafa bëgg attirer sa attention ci ne sa yaatu wërsëg ak xatam am na ci loo xam ne sa responsabilité la, mais am na loo xam ne mbirum la moom yàlla mooy séddale. dama bëggoon a laaj koo xam ne ci yéen yëg na ci biir xolam cofeel ci Cheikh Ahmad Bamba gu wér mu yëkkati loxoom. gu wér. ok ok xamoon naa ni loxo yi dina jóg, xamoon naa ko avant parce que du seeni xol moo yaatu, mais Serigne Touba moo bëggu. He is so adorable, dafa aimable. léeg-léeg cofeel gi nga am ci moom doo ko sax mën a comprendre. bi ma nekkee Maroc di jàng bés mas naa woo sama waajur wu jigéen bésu màggal la woon comme nii, ma ne ko yaay cofeel gu réy gi ma am ci Cheikh Ahmad Bamba fan nga jàpp ni la war a jóge. mu ree ba ci yàgg mu ne ma xëj na danga kaa donn, mu ne parce que sa baay taalibe Seydina Limaamul Mahdi yu la woon bu bëggoon Cheikh Ahmad Bamba. mais malheureusement man xaw ma sama baay, bi muy génn àddina ñeenti at laa am. waaye bi ma jàngi jee ba ñibbisi sama ndijaay woo ma man ak samay frère jox ñu benn valise bu mag en fer bu fees del ak i téere, mu ne ñu seen baay moo ko fi bàyyi woon, mais bi ngay génn àddina ay tout tànk ngeen woon, noo tax ma denc ko. bi ngeen màggee comme màgg ngeen te jàng ngeen waxane waa ngokk. bi ñu ko ubbee am na ci lenn ci xasiiday Sëñ Tuubaa yu raar yoo xam ni ci valise boobu laa ko jëkk gisee pour la première fois. ci laa xam ne li sama yaay wax nekkoon na ci moom. liggéey bi ma defoon ci Muxaddamaatul Amdaax sama yaay laa ko mayoon comme dédicace, c'était en 2007. maa ngi waxoon ci dédicace bi ilallati addabatni fa ahsanat ta'dibi wa daxat bi gaaliha wa nafisiha fi sabili tarbiyati ilallati kaanat li fi maadi xayaati wa arju an akuna laha fi mustaqbali ayshi ilayki walidati uhdi samarata hada al amal. ma wax ni liggéey bi maa ngi koy may sama yaay ji nga xam ni moo ma yar, rafetal sama yar, sacrifier lépp luy richesse am ngir samam njàng. ki nga xam ni moo ma nekkaloon ci li weesu ci sama dund may am yaakaar nekkal ko ci li des ci sama dund, yow sama wayjur yow laay may liggéey bi. bi mu jotee document bi daf ma woo ne ma ne xam naa ni dangaa xër ci man rek waaye liggéey bi sa baay moo ko moomoon. mu ne ma nag bi ma liiree page de dédicace bi sama rangoñ dafa tuuru, mu mel ni fukki étage nga ma tabaxal, parce que li ma doon séntu ci yéen du woon am mais xam-xam la woon. 2 years later ma def beneen liggéey ci burda ak taswirul fanni fii burdatil Busayri. liggéey boobu nag ma may ka sama baay wax ka ilayka ya abataahu uhdi samarata hada al amal laqad gaadartani qabla nuumati azafiri fa allamatni siratuka alxasantu aya shajaratin asmaratni arju an tasilaka alhadiyatu wa anta fi fasihil jinaan rayyaanun bi faydi rahmatil mannaan waladuka isa. ma ne ko yow sama baay yow laay may liggéey bi nga may wan ginnaaw di dellu ci sa borom samay wee dëgëragul, xamuma la waaye li ñu ma nettali ci yow moo ma xamal ban garab moo ma meññ. am naa yaakaar ni cadeau bi ci aljana yi gën a kawe la lay fekk, nga nekk ku màndi ci yërmandey borom bi sa doom ju dooj ji Seydina Isa. 2 years later ma def beneen liggéey mayka daj dëpp gi nga xam ne moom lépp moom la, mooy imaam Mouhamadou Saxiir di sama maam. bi baxari imaamillaahi qad kunta gaa'isan lida kunta daafi'an lahu didda zil jahli fa asqalta aqlaaman tuxaaki suyuufa man li badrin wa xandaqin yulabbi bila matli ilayka ya Muhammad Saxiir uhdi samarata hada al amal wa anta bi ahsana minhu jadir. nekk ci géeju Seydina Limaamu nga daan xuus, moo tax yàlla wan la ci moom lum nëbb ñu bari.
nga taxaw yett ay xalima di ko défendre xalima yoo xam ni darajay jaasi ya doon xeex Badar ak xandax la amee yow Mouhamadou Sakhir yow laay may liggéey bi te xam naa ni mérito nga lu ko féete kaw. donc cofeel ci Cheikh Ahmad Bamba léeg-léeg doo ko sax mën a doo ko mën a expliquer waaye dinaa leen xamal ay mbir ci bëgg Serigne Touba yu am solo. bi ci jiitu mooy bëgg Serigne Bamba ku ko suñu borom wërsëgal dafa nam ma sak texe moo ko waxal boppam li xayrin taxaa bil muntaqa kullu zi shaqa wa yanxu bihi naxwi saidun wa zu tuqa ak mën a bind dafay distribuer même lettres yi nombre xaa ak nombre xaaf yi ci bayit bi ñoo tolloo mu séddale ko ñaari parti fu ci ne mu def fa ñett li xayrin taxaabil mun taqa kullu di shaqa wa yanxu bi naxwi saidun wa zu tuqa nee na boo naree torox déglul bu baax nee na boo naree torox danga may teggi mais képp koo xam ne yëg nga ci sa xol tendance bu jëm ci man rek suñu borom dafa nam ma sak texe. gis naa ci silkul jawahiri fii axbaari sarairi lettre bu mu bind benn taalibeem bu tudd Ibrahim xaw ma nag kan la ci taalibe yi xaw ma Cheikh Ibra Fall la xaw ma Cheikh Ibra Faati la xaw ma Cheikh Ibrahima Sarr la. Serigne Touba dafa ka ni ayyuhal mazbuux bi xubbina alladi laa yusbaxu bihi illa saidun laa yashqa. Cheikh Ibra Faati borom Daaru Mooti nee na ko yow mi nga xam ne dangaa dee ci bëgg ma te maay ki nga xam ne kenn du dee ci bëgg ma ku dul kuy texe te doo torox ba faw. bëgg Cheikh Ahmad Bamba pay gi ci suñu borom di fay mën naa rëy ndax wax na ni wajhu alladi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhi suada tabyaddu. nee na man ki ma bëgg borom kanam gu weex lay doon ci bis bi nga xam ne ñiy texe rek la seeni kanam di weex. bëgg Serigne Touba sax su ma neexee ni jaamu yàlla la parce que wax na ni ñi ko bañ duñ jóg ci def bàkkaar radattu aada al ilahi wa nabi wala yazaalu mubghidi bi muznibi. waaye tamit bëgg Serigne Touba moo gën a wóor de ndax kafaani xafidun maaniun jumlatal ida alimtu yaqinan anna mawlaaya kaana lii wa anna al muqaffa man xalaaniya yardau. nee na xam naa bu wér ne suñu borom nekkal na ma te rasulullahi ku ma bañ mu defal la bagaas man xalaaniya yardau man xalaaniya yardau. waaye mbir mi du bëgg Serigne Touba kese ngañaay li du bëgg Serigne Touba kese ngañaay li mooy nga bokk ci soppeem yi muy tudd ci muxaddamaatul amdaax loolu mooy affaire bi. kafaani xafiizun maaniun jumlatal ida wali qaada ahbaaban bihim uzhirun nuska. nee na God brought me some beloved followers that I used to show the world how to worship the world, how to worship the Lord. Kafani hafizun mani'un jumlatal ida wali qaada ahbaban bihim uzhirun nuska. nee na suñu borom wommatal na ma ay soppe yoo xam ni ñoom lay utiliser pour wan àddina naka la ñuy jaamoo borom bi. ndax ci ñooñu nga bokk wala déet? soppe yu mel noonu ñu bari woon lañu ci génération bi jiitu ci ay taalibeem. mën naa ci tudd Mamor Jaara mi nga xam ni téeméeri ràkka la daan naafila guddi gu ne bés bu ne. mën naa ci tudd Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo mi nga xam ni
kaamilu alxuraan la daan naafila guddi gu ne te ci ñaari rakk la ko daa def. mën naa ci tudd Serigne Bakke Bousso, Maam Thierno, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Adama Gueye, Serigne Darou Assane Ndiaye. ñi lay takkal ñi lay setal yaakaar ngir man yi doxe yaa xam sëriñ bi yaa xereñ daawaran teekub sëriñ bajo bi yaa bari njariñ waane wi yaa gunga naxe addi signal yu fal mboor jërëjëf. ñooñu ñëpp ci ahbaaban uzhiru nuska lañu bokk. Sëriñ Daam Abdourahman Lo guddi gu nekk wirda woowu la ko Sëriñ Tubaa joxoon mooy wirdam guddi gu nekk na nga naafila kaamil bi te ci ñaari rakk nga koy def. Sëriñ Mbàkke Bousso, Maam Thierno, Cheikh Ibra Fall, Cheikh Adama Gaye, Sëriñ Daaro Assane Ndiaye, Sëriñ Amsatu Jaxate, Cheikh Issa Dieng, Sëriñ Baara Faati Mbóoj, Sëriñ Modou Gueye Jëmmooy, liste bi du jeex. question mooy ndax ci ñooñu nga bokk wala déet. ay soppe yoo xam ne nee na ñoom laay utiliser pour wan àddina naka la ñuy jaamoo boroom jaam yi. bu fekkee ne am na décision boo war a jël ci màggal 2022 na nekk nga bokk ci ñooñu parce que Serigne Touba mi ma xam dama dégg ci benn boroom xam-xam bu mag bu tudd Chouaïbou ñoo doon jànganoo Maroc. Chouaïbou Thiaw mu ne man léeg-léeg Serigne Touba mi may liir ci ay xasidaam di ko liir ci Minanul Baaxil Xadiim di ko liir ci Irwaa'un Nadim ak Serigne Touba mi may gis gàmmukat yi di waxtaanee ñaari Serigne Touba yu bokkul la. Serigne Touba mi ma xam bëgg-bëgg mooy képp ku koy tuddoo di ab taalibeem nga nekk exemplaire ci jaamu yàlla suñu borom. dafa wax boroom nekk lii saxiran tawaabii jamia xataa yasira kulluhum mutia ndeka tàggatal ma samay way toppe ba ñoom ñépp doon ay toppkati yàlla suñu boroom. Sëriñ Tubaa ku sori ay caaxaan la. léeg-léeg may méditer ci ay mbindam ñaari nit laa gën a mokkal seeni xasida sama maam bi jur sama yaay imaam Mouhamadou Sakhir ak Cheikh Ahmadou Bamba taalubeb Seydina Limaamul Mahdi yu laa ñaan ñi laa gën a mokkal seeni bind. sama gémmiñ du selaw foo ma gis damay wayantu léeg-léeg sax su may nekk ak nit ab diir dama koy yee nekk boo ma gisee may waxtu dofuma nii laa mel. toog naa sama tëdd sama lal dégg kàddu guy ñëw burda la buñ doon jàng burda zalamtu sunnata man ahya zalama ila anishtakat qadamahu durra min warami wa shadda min sahabin ahshahu wa tawa tahtal hijarati kashhan mudrafal adami. affaire sori lool ci sama xol xaw ma fu muy jógee ma jóg di topp kàddu gi ndekete kàddu gi fu sori lay jóge ma dem ba gis mbooloo mu toog seen kër di jàng ma toog ci seen wet ba ñu pare ma dellu fi may liggéey it léeg-léeg may wayantu xasiida yi jékki-jékki rek daw dugg ci toilette yi parce que samay rangooñ may bett du ma bëgg ñi may liggéeyoo gis ma may jooy parce que damay lire entre les lignes damay xool li Serigne Touba di wax mais Serigne Touba ku sori ay caaxaan la guys. position bi mu amoon ci xare Samba Sadio bi te mu dérangé woon Lat Joor mu di ko invité ay yoon pour laaj mu bañ a dem bi ko mbir yi dérangé dafa wax ndaw li Lat Joor yabaloon nekk astahyi an taraani malaikatu rahmani taxmilu ni aqdaami ila malikin xayrillah nee ko dama am kersa malaakay borom bi di ma gis samay tànk gàdduma may dox jëm ci beneen buur bu dul yàlla. ku sori woon ay caaxaan la ñi mu yaroon ñu sori woon ay caaxaan lañu.
sëriñ Bachiru wayjuru sëriñ Muntaqa nee na dama musa dem jëm ci moom doon ko jox yóbbante buñ ma jox pour moom. nee na yóbbante bi maa ngi ko def ci sama poche jamono yooyu poche yi ñu ngi koy ñawee ci côté droite bi loxo càmmoñ bi moo koy jekku right. nee na ma ñëw toog ci kanamu sëriñ Bamba jël sama loxo càmmoñ yoor ci poche bi génne yóbbante bi téye ko ci sama loxo càmmoñ. nee na mu gëdd ma fixé ma ne ma ndax nii nga koy defee ab càmmoñ ngay jëfandikoo. neen te nee na dama rusoon sama baay. nee na man yàgg jël mbir mi transféré ko ci sama loxo droite déglul. nee na ma réalise ni li ma dese cib yar ak ci roy rasulullahi moo ëpp fuuf li ma ci am. baayu sëriñ Muntaxa sëriñ Tuubaa ku sori woon ay caaxaan la. rabbi bi ma yashraxul azhaana qad fajaa bijaahi afdali man lillahi qad lajaa xamdi li rabbin karimin la sharika lahu wa sadriya al yawma nuuran saatian walaa muhammadin salawatullahi fi abadin alayhi fi xisbihi kulli bihi kalaa ad'u ilahi alladi ammat mawaahibuhu li jumlatil xalqi maa yaxtaaru man baraa naajaytuhu jalla awaaman wa karramani takrima haadin wa kulli min lagan bari'a. Sëñ Tuubaa nee na sama lépp dafa set wicc ci lépp loo laal ak ay caaxaan. Sëriñ Moodu Maamun mu Sëriñ Fàllu nee na ma bi ko Sëriñ Tuubaa di bind bi mu àggee ci yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin suñu borom dani ko woowee nga ma tur wu ma neex ahmadu loolu loo ci teg ma defal la ko mu teg ci irham jami al wara yaa hadiyan radaa yëlëmal mbindeef yépp. kon nañu xol suñuy xol nañu xar suñuy xol bëgg mbindeef yépp, xar suñuy xol yërëm mbindeef yépp, xar suñuy xol nangul mbindeef yépp. te ñu xam ni ñu baax ñi fi daa dundal lislaam ci duniyaa ku mel ni limaamu ak cheikh bamba cheikh na te mooy cheikh saadibu ak alxaaji malik ka jàpp mbiram ci cheikh omar kamal na alaaji omar mada xeex ngir ga lislaam kaza alxaaji ablaay ñas jiyaar na sëriñ canaba ak sëriñ bokkunte ñii ñépp ñu baax lañu woon te tey ku ci nekk dem na. ilaahi yàlla nga boole njaboot gi ci yiw defal ñu fépp fu nu jëm am la maana saxal ñu ci diine may num koom te bañ noo nattoo ci bew wala ak ñàkk ak di sonn dimbali nu ba képp koo gis muy saxoona alhamdulillahi rabbil alamina salaatullahi summa salaamu rabbi ala al muxtaari xayril alamina wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Seydina